Cheikh Bara Ndiaye borom def gis parce que temps bi xoj nañu léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ne bi moom la ñuy wax balaa ñuy ñëw ci tulbaak numéro bi nga xam ne moom la ñu joxe woon ñu ñëw ci tabaski ak xarma waaw tabaski bëgg naa cee joxe rek yu néew mooy yoo xam ne day yomb nit ki pour mu def ko benn bu njëkk bi mooy dafa am nit ñoo xam ne dañuy njort ne dañoo yor rab te rab yi da leen di yàqal lu baree bari maanaam luñ dugg mu yàqu te parce que rab la li koy dindi dafa bokk ci xaru tabaski mooy buñ ko rayee ba noppi bi nga moom ci suuf fi mu tëdd maanaam ci suuf si mu tëdd nga bàyyi ko nag ba mu wéqu ba xar mi wéqu ba dal ba nga xam ne dal na nga ñëw taxaw ci fii bopp bi tolloo bopp bi jàng faatiha dem fi tolloo geen bi jàng faatiha dem ci ginnaaw xar mi jàng faatiha ñëw ci kanamu xar mi ci tànk yi jàng faatiha su ko defee daal di cibb ci fi xar mi tëddoon nag fi mu ko doon rendee muy fekk noonu nga cibb ci suuf si def ko ci ndox sangoo ko ci bisu tabaski bi waaw loolu dañoo wax ne ku ko def bu dee ay rab yi bu néewee kii da day dindi rab wala day tax sa rab daal dootu la yàqal daf lay jubóole ak moom dootu la yàqal waaw noonu lu leer na. non après nga dem TV sa. TV sa doo ko wax ndax dañ koy waxaat ba pare yow ma wax léegi bu ko defee bokk foie tabaski tamit. foie xar menn xar. waaw nga jël foie bi waa kër gi yëpp lekk ci. dafay indi jàmm. ci biir kër googu. bu ñu saaf foie bi. waaw bu ñu ko saafee ba pare ñu bokk ko lekkandoo ko. dafay indi jàmm. dañuy indi jàmm. voilà. dégg nga. bu fekkee kër goo xam ne tamit. lu mel ne ay. liggéey wala yàq lu mel noonu ak sàcc ak lépp loo xam ne daal gàllaaju kër dañuy jël ci suuf soosu xar mi tëddoon waaw dégg nga buñ ko jëlee def ko ci biir béjjën bi jël saabu tay ko ba nga xam ne wala mbuus tay ko ba nga xam ne du génn béjjënu xaru tabaski bi aussi nga def ko ci biir kër gi dafay aar ay jinne dafay aar ay affaire lépp lu bon ci biir kër daf koy aar ak sàcc sax aussi ba ci sàcc waaw danañ ko def ci kër danañ ko def ci magasin voilà dañ koy suul ci kër gi. dañ ko suul ci kër gi. appartement moom bokkut. non mën nga ko sax def ci saako wala morsa bés boo tojee. non nga def ko ci saako wala morsa takk ko ci biir kër gi fenn. waaw baax na loolu ba tey mënees na koo def. bu dee fu mel ne Dakar nga xam ne appartement la ñuy am. voilà. waaw Cheikh Bara macha allah li nga joxe ci xar yi am na solo Cheikh Bara tur gi numéro ba gars yi anañ. tul gi waaw numéro bi nag moom noppal na ma. te xam naa noppal na gaa yu bari. parce que ñi ngi woote. joxe seen tur ñu defaral leen. après ñu yónnee leen. pour rappeler waat numéro bi. waaw numéro bi 77. 984. 73 63. Pape Dione la tudd 63. waaw 77 984. 74 63. loolu laa waxoon ne xanaa 73 nga fi wax non damaa juumoon 77 984. boo fi jaxasee ba benn waay di tudd tawet 63 non loolu sax day indi problème. xam nga li ngay def waxaat 77 leer parce que benn waay mën naa toog fële na waa micro 77 984. waaw 74. waaw ah. waaw 63. 984. 984. waaw. 74. 63. 63 bii mooy bu baax numéro bu njëkk bi dama jéggal xam naa dinañ ko sonal. borom numéro bu njëkk bi 77 984. 74. waaw 63. waaw pour ñi njëkk a dégg numéro bi ñu bañ a woote foofu. parce que 77 984. 74. waaw 63. 74 63. waaw loolu mooy numéro tul kese nag. numéro tul kese. waaw lay lijjanti. bu ca woo naan ko seet bi lépp lu xeetoon ndomba daal ci tul. ak kundum njëre tul ak wuute geeg mooy yoneen yëpp rek. tulu njëre ak ndambal weñ. waaw ak ndambal weñ bi mooy. ak ndomb ak wuute gi nga xam ne damay wax day am bayre jigéen bu dee da ngaa bëgg mu am bayre jigéen dañ ciy def petaaw bayre jigéen bi moom naka lay demee boo ko takkee jigéen dañ lay topp. waaw yàlla day toj seen xol ci yow de xam nga petaaw dafa am xalaaxa ak jigéen. bayre jigéen. petaaw booy topp la. petaaw waaw dafa petaaw. soo tegee petaaw nii boo ko xoolee. nii. comme awra jigéen la ko suñ borom bindee. waaw ñoo nuroo bay benn. moo tax lu bëree bëri jigéen bu tegee petaaw. bu nee nii xool nga petaaw. bu nee nii da koy gis. dégg nga. Cheikh Bara petaaw da koy gis. te petaaw affaire bu am solo la. léegi nag dafa am nombre petaaw yoo xam ne bu àndee ak ndomba gi. non seulement day def wuute. day def muslaay ak tul. mais day indi bayre pour sa digganteeg jigéen ñi. bu dee da ngay jaay lu jigéen di jënd. danañ la topp bu dee da ngaa bëgg li ngay wax jigéen maanaam bi jigéen ñi daal yàlla day toj seen xol ci yow. fan suy jigéen ñi. waaw loolu moom yàlla da la koy defal. loolu moom mu jarab sax xam naa nag man war naa ceewut ndax man ay fan su meer laa am. waaw man moom meer yeeg. meer yi kese non meer yeeg paa yi ñoom doo koy seetaan sama émission bi daanaka rek. boo waxee paa bu ñëw ne moom sëñ Bara sa émission bi alxames du ma raw. disquette yi nga bëgg ñu koy seetaan. waaw disquette yi dañoo war a seetaan tamit.
xanaa ndomba gi moom su ma fi jógee man daa ko defar takk ko quoi. voilà. maa ngi nuyu ay maire Cuuraay maa ngi nuyu maire Cuuraay maire Diop ca bu nekk nu mu tuddati sax Petersen sama xarit maire yëpp rek. jërëjëf Cheikh Bara waaw Cheikh Bara nag bëri nga ay fans maire. parce que man wax dëgg fa yàlla. ñu may woo maire yi may woo ak paa yi aussi tamit di rafetlu bu baax a baax tamit li ngay def. vraiment wax dëgg fa yàlla bari na. donc ñu ngi la ci félicité Cheikh Bara